Rewmi 24 TV. Bismillah, dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 20 mai 2024 mu mel ne ki nga xamante ne nag moom mooy Bah Diakhaté niki noonu ginnaaw bañ ko arrêté tey jii ci ngoon mu mel ne ay révélation yoo xam ne yëkkati woon na ko teg ko ci ndodum premier ministre Ousmane Sonko loolee waral ñii di waa DIC daal di koy arrêté nag procureur moom moo sàkku boobee la arrestation mu mel ne kon fii ñu wax ak yéen nii moom mii di Bah Diakhaté bu ñu xoolee nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay farandoom ñuy waa APR jamono yi ña ngi koy nag daal di taxaw ndax gis nañ ko mel ne Pape Malick Ndour ki nga xamante ne mooy Fatoumata Ndiaye ca Tampi Madiambal Diagne ci ñi ko soutenir la bokk moom mi nga xamante ne moo Bah Diakhaté ginnaaw nag loolu moom mi di Bah Diakhaté amul woon sax avocat waaye kii di maître El Hadji Diouf nag moom moomu jéem volonté wu parce que yéene nag nekk avocat ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté maître El Hadji Diouf nag ku ne xam na ko ci diggante ak Ousmane Sonko diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ni la demee woon moo nekkoon avocat wu Mame Mbaye Niang waaye diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne moom mooy maître El Hadji Diouf moo volonté wu woon daal di ne moom mooy nekk avocat wu Adji Sarr kon tey jii moom mi nga xamante ne rek moom mooy maître El Hadji Diouf ginnaaw ni ki noonu kii di Bah Diakhaté mi ko nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy enquêteurs yi di laaj moom nag la ma xam le mooy du wax dafay xaar avocat wam ñëw mu mel ne maître El Hadji Diouf nag la doon xaar moom mii di maître nag jamono yi kon moom mooy avocat ki nga xamante ne rek moom mooy Bah Diakhaté ñu bari nag ay ree la leen def ndax kat maître gis nañu ne Ousmane Sonko ba muy nekk opposition rek la daan nag def dooleem ak kattanam ngir rek jëm koo humilier mu mel ne amu ca ndam ba fii ñuy wax ak yéen nii kon mu mel ne Ousmane Sonko moom moo nekk ci pouvoir bi ndax moom mooy premier ministre waaye kii di maître El Hadji Diouf moom bàyyiwul benn yoon mu seet ndax kat fi mu toll nii moom mii di maître El Hadji Diouf kon daal dinay nag xamle ne moom mooy avocat wa ki nga xamante ne nag moom mooy Bah Diakhaté moom mii di Bah Diakhaté nag la muy xamle bi nga xamante ne jàkkaarloo nag takk der yi moom ma ngay xamle ne am na ay preuve yooyu nag dina ko wane waaye balaa mu koy wane kii di avocat am tey daal di ñëw moom mii di maître El Hadji Diouf kon maître El Hadji Diouf jamono yi ma nga foofe ngir taxawu clientam bii nga xamante ne nag nee na moom mooy avocat am moom mii di maître El Hadji Diouf ma doon loo xamante ne ni ki tey jii la xew moom Bah Diakhaté ginnaaw rek ba mu yëkkati kàddu yi ñagas yooyu teg ko ci ndooru Ousmane Sonko mu mel ne kon fii la mujjee waaye fii ñu wax ni daal kon ma nga nag ca loxol yoon waaye daal kii di maître El Hadji Diouf def na nam ko daan defee nag moom daal dina nag porté bi les combat nag moom ne combat la ma xam le nag moom mooy avocat ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté ñu bari nag fi mu toll nii loolee ay ree la leen def ndax kat ña ngay jàpp ne ñi fi nekk daal nar a nekk ay opposition nar nañoo sonn ndax kat ñii amuñu benn argument tayit amuñu fit bañeen bi ci topp mooy dogguñ la xaalis kese moo leen soxal kon seen opposant dina doon loo xamante ne dina métti ci ñoom fi mu toll nii waaye fi ñuy wax ak yéen ñi daal kon maître El Hadji Diouf moom nee na moom mooy avocat ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté